lu must am promo magal bu ngeen must gis waaw waaw matisse cosmétique ak mk invest and ak yeen ci promo bu mag ci magal gi du 10 au 20 août mk di number 1 au sénégal ci prise de poids ak perte de poids lekelo ak matisse cosmétique bi nga xamne ñoy king ci walu produit cosmétique ci sénégal ño leen andil promo bu mag matisse cosmétique ak mk invest neena ñepp lañu bëgg ñu jot ci produit na ci ñepp jot yow mi bëgg sa teint bax bala magal gi yow mi bëgg am forme yow mi bëgg perte poids wala nga bëgg ventre plat c'est le moment contactez vite mk wala matisse cosmétique au 77 243 57 26 rex a djof a mk invest ak matisse cosmétique faté wul tamit ñi jënd di jaay li ci gëna neex moy am nañu représentant ci dëkk bu sel bi di touba woté len gaaw ci 77 243 57 26 syndicat ba sa bir keur waaw waaw nek na a table mamboy indi na len lu besta lo nam ci ay produits traditionnels yu ci melni xéru touba yu neex ay mbourake yu ñu def ci anam yu sel ci dem mali ci dem ci dem mali ay biscuits bouy ñom gâteau coco ak ay gâteau gerté ci ay pot yu am hygiène te rafet table mamboy bayiwul dara bo bëgg it ay céréales araw fondé sankal tiagri table mamboy indi la ko ba sa bir keur ya xam nga nek Sénégal wala nga nek bitim rew table mam dina la fa fek livre la ay produits yu set ci emballage yu tar table mam boy day noppal jigen dekil tog mam li épice mbakhalu salum la dangay tay sa tiep soti sa épice mbakhalu salum am mbakhalu salum ah li nak mo ci deso nokos amna ci table mam boy li mo noppale table mam boy da lepp la andi wa ci anam yu mucc ay ku ci bëgg hotel ci 78 663 19 31 da nga am ay tâches ci sa kanam wala nga am ay tâches ci sa yaram ay bouton rew cellulite wala ay rides matisse cosmétique et dina len solution Emile Miracle Emile Miracle bi moy Emile bi réparer sen peau dina sen imperfection yépp ba sen yaram set bestak Emile Miracle da lay dello xalé rafetal sa yaram gën ko raffermir Emile Miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire En 5 jours, nga gis résultat. Oui, en 5 jours seulement, nga gis un résultat. Et xalé yi nénañu Emile Miracle kessé lañuy top té matisse cosmétique kessé lañuy jox sen ba. Matisse cosmétique 77 243 57 26. Lala? Nabu? Hein? Nabu. Pa lala lu xew? Pa lala? Nabu yakuna nabu. Lu la yak? Nabu yak. Mi sewonde. Nabu je sens pas mes pieds. Tu sens pas là? OK. Pa xolal, tu le sens. Eh nabu je sens rien du tout. Ça tourne sama tanki. Ça tourne sama tanki. Pa lu lolu. Aïda. Pa lu mo ta senti lu pieds. Aïda! Moussa momo fi indi indil na la ko ñaari yoon ba ñett yoon ngay fajj xawma da ngay def nit ki di gëna febar man ci comprends pas ya may deg lenn nak momo fi indi fimne ni samay ñett million la bëgg nga tek ko sama loxo seigne sar buñu ñaar ak ñett deg de nawu ngiri Moussa da nga fokk nda yom may yombul faju Moussa yomul de ndax febar Moussa yo xam nga ko yow mi nek ak mom yow seigne sar est ce que say nak ñep nan ci nañ
Yo Serigne Sall, est-ce que ça va? Yo combien de temps la jox bobok legui? Li nga ma waxone? Nabu da nga dal. Fadi Moussa mi da nga yakkan da yomi non. Muno gat. Dul muno ko. Yo li nga man. Di def nit ki di gëna fébar, lool moy man. Mané la nga jox ma samay 3 millions, lool mo fi indi la la wax. Nabu 3 millions nga ma joxone. Mais 3 millions yoy bul faté ni 1 500 000 bi ci ay sarax la ko def. Yere leneen li ci dess bul faté dama engagé won 10 serigne yo xamni dama don japp la ci liggéey ma fay leen xaliss bobu nga ma jox moy 3 millions amul ben deureum bo xamni lek na ko ci au contraire kay li tax ma jël ko moy pour jappal la sa jëkër wër Seigne Sar ya mëna fenn Seigne Sar ya mëna dul Seigne Sar kon yow ak fukki serigne yoy lo leen man lan ngeen man Seigne Sar Seigne Sar sa lem lemal yi ngay melni xaru yar dama ko waxul lima la wax deg nga ma sama 3 millions ding mako jox wala do mako jox man lol moy sama question xana ko yor 3 millions mo la jox 3 millions yoro 3 millions d'accord yow nak ray rayal bi da fa doy Seigne Sar police la jëm ak yow police ding nga sa sutura moy xawé ko jam police la jëm ak yow nala leer bu le nan nga ko gisé fo xam ak lo yaakar nga dem go djiko lo gis man ba baxna kat xamo nga nan ay xawma lan so bouteel yi bon yi mbé si fo jaar na nak ma tedde dama dem ni tedde guma la sax da ngay dor ayata ni fajj non la yom ngay nepp di wax ni so wax du ñu bari sax xaliss bobu du do ci jot tax ba nga koy jox du signature du benn séré ya am tay soxla ñu fi jox ma sa xaliss lek na ko du mujj fenn gis nga Moussa lila dal ni boko naré def sa bir xol bi diko misère wallahi du ba ci yow indi wata sa xel touti nabu uno xam limay yek da nga imaginer ma tok ci fauteuilu la muntu ma sam bop dara nabu kurun jog sol ay dal sol ay tuwey sol tubeyam kenn ay nga tok sa tanki mun lo sa bop dara nabu nabu la la def yalla ko birtu li kon santi yalla man li nga toge ni sama wet bi momo gënal téméré jun yoon tay ñu néma woon Moussa mom lañuy sulu ci armer bi isuma deewon sa moko gën Moussa wallahi deem ko gënal Moussa ressaisis-toi ba gordou salité ba julit du febar di salit nul ne peut échapper à son destin j'ai pas préféré ce destin wallahi len la bëggon du li je sais mais tu fais avec nga xamné yalla mo la ko tek Moussa bo salité man fa la jëm sa ya entane Non. Jean mama bi yego dara ci souf dal. Aida. So beugé deg deg. Sama tanki yeguma ci lenn. Dara dara yeguma ci. Man kay waxuma tanki rek. Tanki ak tout tank bi. Lolu. Mu ngi marché wala marché wul? Lan moy lolu? Yo Aida, est-ce que ça va? Hein? Té nga ma wax rek, yang koy yek wala yegoko. Sama dara yengul. Yego dara. Et les questions bi nan lañ koy poser nit tamit. Ah, dé damay lérlu. Bu féké dama fé nara nek, té yego ci sa bop dara. Té ki manolo sa bop dara. Dama lay téla wax mu lér. Da ngay wër melni nga melone di marché sa lepp di dox ma tok mënoko nga bayima ma dem séti kenen man awma tanou tok ci sey bo xamni kimay seyel mënulul bopam dara yow xam nga ni fi nga tok lo bëgg def buñ la ko defalul mënuloko sa bop en plus marché to nak raison de plus kon mayma sama baat ma jël sama bagage dem ci ku bax le awma tan lool la la wax nak bu lay bo nang ci xalaat ndax man awma tanou tok fo xamanteni borom kër ga mënulul bopam dara voilà ni moy jam
Wa may sar sa téléphone yu bari nan la du jam moy la bu ñëw na fi néna mo Moussa wëru manam wëru néna wëru attaqué na mo fi lu ñu def nako joxna ay calmé waxna ba son na bu ñëw na fi légui nak légui nak attaqué na mo waxna wax déna nako jox 3 millions nako jox xalissam waaw dédit kañ 3 millions la nako jox teyrumako 3 millions yi waaw waxna ba wax waxna fi radaré samay bagage loy mo def ko néna ma day dem police di dem police mais xana da nga wax ak mom wax ju tang wala ko ju miti ah waaw da ton don dek mom wax deug yalla ndax te dem bam néma damay dem police dama nako demal non kon suñu sar nak yow def ko erreur aduna lepp communication la lepp teranga la wax ju neex sarax la domi olof nga bo wax ak mom wax ju miti ta nga lek khalisam day det ñu lek khalisam lan lañu lek khalisam lek khalisam yow mi ya lek khalisam dedet ñu ko lek nan lañ lek khalisam ya waxale ak mom wa mais man ma def lepp mais yow ya tracé dil bi ban dil la tek yow nga wax ak mom ba génné 3 millions taxama luy 3 millions gis nga bayil sa affaire yi ngay def gënouma dekk ci dekk bi jeli man dal xam nga lan moy sama problème police gi mu ci tuddu té man boré ma jatt xam dama koy dem police tar xamétuma la dé gënouma dekk ci dekk bi nak deglu lu bax li ma lay wax ya waxale ak mom ya jël khalisam tay ya ko lek fofu nak la yam dama naré dem nak ba am yoru police di ci am na dina tuddu sa tour dé bis bo démé police boma ci tuddé di nga xamné mala gëna dekk ci dekk bi bis boma ci tuddé di nga yaqku té sax lool lepp mën na ñak affaire police bobu bu ko tit man ma koy géré ci sama façon sama jarbar lu te sama xar la te déggal na mo dessay bo nga xol noko séré dina ko géré dina ko géré ci sama façon sama jarbar lu luma ko wax mu def ko aba kon wayna bu ëllëgé del xol bu bass communication ah xam woon mako non né mom wax deug fa yalla ay xamna police gi mom bu ci duggé mom du bax ba do la bay bëgg dé am na man yene nan la ko nit mané sax man daf may dépasser vraiment nit bu amul ben rusukay eh yow lay waxal ah la bu yow lay waxal dang ma ciy dam mais ay da yow li la taxa ba do la ay da Moussa nek ci état bi nga ne ye yay ay daram doxul ak da ngay ñibbi pour lan ay da yow ana sa ngor fan lay dox ci yow pare ma tay Moussa mo am ngor vrai do mère am yow man xawma luy gatché lan moy gatché yow ba do la yow ya ko def yow Moussa mom nga ne man xoluma fuma jaar ak Moussa wala Moussa xolul fima jaar ak mom ndax bu ko xolon seddu ko xol ko touti yow mi do dagu ci kër gi nga gën ko ba do la motax yow nga nango ñew dagu ci kër gi yow fu mu ne dagu ci watu fati mu mën fa dago sama wé wa kon nabu mul ma xass ba do la mo la ci wa mais mag yow kif yow ak soxor mais mag yow kif kon bul ma jomal bu ma sonal tu da ngay sey da ngay tok gore da ngay tok sey xaaral yalla togal xaar yalla ya bax ma bon Nous sommes fiers de vous offrir une sélection de designs de plafonds et de murs sur mesure. Nos experts en architecture d'intérieur travaillent avec vous pour créer des designs personnalisés qui correspondent à votre style et à votre budget. Notre sélection de décorations d'intérieur vous propose une variété d'options pour transformer votre espace de vie en un lieu confortable et accueillant. Nous intervenons également pour la déco de votre boutique ou showroom. Nous sommes Adelux. Contactez-nous au 77 850 58 84.